kii nag mooy Aïda Patra ñàkk ñu bëri xam nañ ko waaye am na ñu bëri ñu ko umpale salaamaaleykum sama gars yi tey nag Aïda Patra la indil nekk benn animatrice fii ni ci diwaanu Sénégal. di nuyu internautes yi nga xam ne yëpp parce que gis naa ne ñu ngi koy suivre maa ngi nuyu képp ku toog di ma seetaan jamono ji di sant suñu borom bi bu baax a baax di wax alhamdulilahi rabil alamin di sant sayidina muhammad rasulillahi alayhi salatu wasalaam di wax allahuma salli ala sayidina muhammad ala abduhu wa rasulihi maa ngi ñaanal ñëpp fu waaye nekk di sant nag bu baax a baax sama wasila Xalifa Ababacar Si di sant sumay ñaari waajur di ñaanal sama waajuru góor yàlla na ko suñu borom yóbbu ca barsàq yi gën a kawe di ñaanal sama yaay gaynde googu Tamsir Masal Awa Ndiaye yàlla na gudd fan lool bañ koy weer di ko wari maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. moom nag bi muy ñëw xaw na tuuti moo xale yu bëri duñ ko xàmme waaye ñàkk ñu bëri nañ xam ndax jaloreem ba tey mi ngi fii kii ma leen indil tey nag def na lu ne ci wàllum animation képp ko bëgg a gis Aïda Patra nag jàppal Amina Poté rek la maanaam copie collé Amina Poté moo nekk nii dafa mel ni que ni sax moom moo jur kii nga xam ne nag moom mooy Amina di Aïda Patra nag mën nañu wax ni deful formation lu jëm ci wàllum rajo ak télé dafa mës a woote rajo rek après kii nga xam mooy directeur rajo bi Soxna FM daal di ko di benn base ne ko ba xam bëgg ngaa def rajo si la commencé def rajo nag lii nga xam ne nag mooy animation ci wàllum rajo. Wally xale yi bëgg nañ la te yaa ngi gis toujours vacances yi fo bi day bëri ba dépassé ba ñëw ba année scolaire. ok yow lan ngay conseillé ñi nga xam ne ñooy def pomi. bàyyi ko bàyyi ko bàyyi ko. ñëpp doon ko bàyyi xel à la fin ci la ñëw fii nga xam mooy RTS 1 yi ñëpp yéen a ngi fàttali ko Patra Show mu nekkoon benn émission boo xam ne daa dem ci marché di seeti ñi nga xam mooy commerçant ak commerçant doon def publicité mën nañu wax ne Aïda Patra sax bokk na ci animatrice bu njëkk a jël télé ak rajo yóbbu ko ci wàllum marché. sago nag taxagun gi mokkalaguma ko Mami Ndiaye ma koy jàngal ak Khady Ndiaye te mokkagul te jamono yii moom mi di Aïda Patra nag jaar na fi nga xam ne aussi mooy 2STV daan fa def 2S Show. Bienvenue dans mon plateau ou sur mon plateau. Merci, sur mon plateau, dans Bienvenue mon plateau. sur mon Merci. waaye aussi nekkoon na fi ñuy wax tamit after work kon benn émission boo xam daana am ngoon carte na lool après si la jógee foofu nag daal di dem fi nga xam mooy Sen TV bi mu ñëwee Sen TV nag amoon na benn émission bu ñuy wax Good Time mu nekkoon benn émission boo xam ne aussi émission bu neex la moom mii di Aïda Patra nag dafa ñëw ci wàllum télé ñëwoon fekk ñëpp sérieuse ñëpp daal di nekk li nga xam mooy calme mu daal di indi ambiance ci wàllum télé jamono Amina Poté rek mu dikk indi ambiance ak li nga xam ne aussi moom mooy humour ak fën waaye aussi yamutoon foofu kese da daa def ay publicité waaye aussi da daa génne aussi ci clip vidéo yi nga xam ne centre daanoon ko def aussi yamutoon foofu danoon def aussi li nga xam ne aussi moom tamit mooy théâtre yéen ñëpp yéen a ngi fàttali théâtre tolof tolof bokkoon fii laa ko tegoon kay fii laa ko tegoon fi ma dugg see fii laa ko teg ndax may dugg si maa ngi koy tekki Marie Chidid bu ma ne wi maman kaay yow sama chaîne gi ma tegoon fii anamu chaîne ban chaîne sama situwaaru or ma ñëwee fii laa ko teg sa sàcc bee ko sàcc sàcc ba ne woon naa la iki caga la ay ne la sàcc la mi ngi nii leer na sàcc la moo ko sàcc ma Seydina xam na lu nekk dimbal la maag Seydina kuy Seydina yéen dama ne sàcc la mën a xujj sa bët yi nga naan ma Seydina xam ne moo sàcc sama chaîne bettoon naa ko fi mu naan bu tekkee sama chaîne gi la bëgg a tekkee chaîne gi nag dama koo ñàkk dama ko liggéey daan ko sama doole sa baay ba ci kër gi daf toog ni xóot xóotóoral jënd ko de maa ko liggéey ñàkk ko sàccu ma ko wëraalu ma ko sama chaîne nag dina génn ci nii wala ci nele gendarmerie laa jëm porté ko plainte dimbale ma fa laa jëm te dinaa dem kër mbayam ak baayam nag wax leen lu leer ba ñu xam ne maa ngi dem gendarmerie ci yow est-ce que doo sàcc sax kompaloo wu leen ko moom mi di Aïda Patra nag ñëpp xam nañ ko ci wàllum animation ndax dafay def benn jaar-jaar bu doy waar ba tax ne kii di doomam sax Khadija Patra bi nekk 2STV tamay def émission elles sont tout belles mën nañu wax ni sax moo doon yaayam ndax nag mi ngi si tànk yaayam waaye ba tey jotugul yaayam ndax yaayam moo ko ëppoon feeling ëppoon ko safara ëppoon ko xëdër ndax yaayam bépp doon def émission rek ñëpp dañu tax di ko seetaan ndax lan dafa amoon feeling maanaam bu daa ñëw ñëpp dañuy xam tey ji Aïda Patra moom mooy def tey émission mu nekkoon benn animatrice boo xam ne nag defal na télé Sénégal lu bëri ba tax na tey ñu ko def bii fàttaliko sama gars yi tey nag Aïda Patra lañ indiloon beneen yoon incha allah ak beneen
ndax gisoo ñooñu gisatuma leen artistes yi ban bu ñu ma rombee sax xam naa duñ ma xàmmee. ah lan moo waral loolu. gisuma leen de. mais da nga maman Aïda da nga jàppoo ci carrière artistes yu bari. waaw loolu am na. ñoom moom vraiment ànd na ak ñoom ku ci nekk nag du sénégalais yëpp de du sénégalais yëpp mais am na fi ñoo xam ne moom vraiment tey la ñuy xam dañuy fàtte démb tey la ñuy xam te duñu sóoraale suba. bu fekkee da ngaa bëgg di wéy di seetaan suñu ay vidéo maa ngi lay invité nga abonné bu la vidéo bi neexee aussi bul ko fàttee aimé. kon nag fii la ñuy yem ak yéen ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi te ngeen wax ñu ci commentaire yi yéen artistes ak yéen star ngeen bëgg ñu indil leen seeni jaar-jaar kon nag fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Pro.